nañu ci ni ñàkk xalaat dafay tax bakkaar gën a bare ci kaw suuf surtout bakkaar yi gën a garaaw te bakkaar yi gën a garaaw mooy bakkaar yi aju ci ciit yi bakkaar yi aju ci rob yi bakkaar yi aju ci daje yi bakkaar yi aju ci wóllërante yi nga xam ni tabaxu àdduna dina ci mabbe téeméeri junni yoon ci noo xam ni du ko mabbe ci sàngara du ko mabbe ci leneen bakkaaru ciiti yi moo di fekk ñoo xam ni kenn yaru leen bëgg woote xew tax nga boole leen ak ñu yar ñu di leen di rëkk-rëkkal di leen dëggaate di leen tuur ndox ya di leen xatal te ki xàmme cëram kenn du ko yemale ak ki xàmmewul boobu bàkkaar moo gën a garaaw naan sàngara daanu ci mbedd mi xamuloon waaw yàlla wax na ko ba tey ida qiila lakum tafassahu fi lmajlisi fafsahu yaftahi llahu lakum wa ida qiila nshuzu fanshuzu yooyu yëpp yàlla wax na ko mais alquran di tax mu am solo dafay ñëw ni ñuy dunde au jour le jour noonu lay ñëwee tey tegtal la ci ni yàlla dara réeru ko ci li noo def ñiy dëggaate mbooloo yi di jàll waaw yow jànguloo xamuloo fekk koo xam ni jàng na xam lu ne am lu ne toog ca cat gëlëre du mën a toog sax ci chaise am ndax yaram nga jóge ci fël ko amul doole borom xam-xam piir du bare doole trop nga fël ko ni wàññeeku baal ma dem fël ko ca def yooyu bàkkaar ñu ëpp doole ndax bàkkaaru ñàkk yar la bàkkaaru ñàkk yar la ba ci bàkkaaru dëkki dee ba noppi nga ubbi buntu këram juróom-ñetti fan may nit ñëpp ñu di fa daje di jëw ku ñu bëgg a jëw waaw te bu dul woon loolu du ñu am occasion pour jëw ñu bëgg a jëw waaye comme dëj bi la te fi la ñëpp di yendu mu ne naa dem ci dëj ba ndax ma gis ñu ma jëwe yooyu bàkkaar ci sunu jamono moo gën a garaaw fekk ki wuy ji boromam ba noppi évidemment wuy ji yàlla xëy na conception biñ ci am ak bi ci yàlla am bokkul ndax dee daf noo tiital am na shaayir bu ci wax loo xam ni moom dégg na ko la mu way wax ni benn mbokk bu nekk ci mbedd mi di yalwaan ku ko romb rek sarax ko mu sol ay sagaram ba mu dee mu dem ci dëj moom shaayir bi waykat ñu taxaw sang ko jullee ko yóbbu ko ba ca bàmmeel ba tëral ko mu janoog moom ki mu daan gis ca koñ ba amee ay sagaram di yalwaan ñu tëral ko ci bàmmeel mu am benn majesté bu nga xam ni buur bi ëppleetu ko am dignité bu nga xam ni millionnaire bi ëppleetu ko mu di ko xool ak melowawule mu wax ku ñàkk ki ni ko jaaxal nga xamoon naa la ca mbedd ma nga di ku ñàkk fay ma gis la ci bàmmeel bi nga am dignité comme buur waaw am xalaat comme yonent waaw jaaxal wax ko waxin bu nga xam ni kooku conception bi yàlla am ci dee am na ko waaye ki ñu yenu néew bi mu yenu ñaari loxom taxaw ca mbedd mi di yuuxu ñu di ko téye ki le xamul li xew lan la ba ko xamul li xew waaye nag dañu wax ni dañu bokkatuñu adduna ñoom ñaar li tax bokkatuñu adduna ni mu tiise ci moom ba mu yenoo loxom di jooy bu fekkoon ni metti na ci ki dem kon mu jooy boppam nëkkale waaye nag comme li mu ne ak fa mu ne gën na sérieux génne rangooñ moo tax mu préféré jàpp njàmburam li mu ne ak fi mu ne léegi gën na sérieux nit di génne kon nag ñi mu bàyyi fii ñoo koy jooy ne moom mu ngi ci leneen waaw beneen loi ko ba tax na bakkaaru ciit jigéen ñi am nañ ci responsabilité waaye jëkkër yeeg bàyyi yi am nañ ci responsabilité benn werante ne ko tiit réew mi ragal nañu jigéen ñi ci façon bu nga xam ni lépp loo ne danaa ko tere boo demee ba sa kër bu ñu xëmbalee rek nga dal di sëggal loos ne xanaa boobu bi yoon ba beneen dal waaw te nag te itam nag ëpp naa ree bàyyi noonu dama ne na ngeen ko faj jigéen ñi sonn nañu góor ñi sonn nañu waaw man dëkk foog nga joxe ñi sangat ñi sangul ak jaam yeeg togg fufoo yu kenn xamul ci dëkk lan la firi mais lan la firi nag dëgg nag ku dee dañu laa ormal nag am na façon boo xam ni ku dee ñu jàngal la lixlaas dindi juróom-ñaari nakk sarxe ko ñu bàyyi nit ñi nag dem seen yoon nag waaye am na loo xam ni nag di dëgg nag bëgg ko def naanukaayu njar bëgg ko def naanukaayu jiyeeg bëgg ko def jiwukaay lu nekk rek te jigéen ñi itam jigéenu Sénégal dañu yeewu xamuloon
bañoo jaar ba nag góor ñi xamal nañ ko seen bopp parce que xam nañ ni góoru Sénégal amul fulla ñoom xamal nañ ko seen bopp waaw boo ñëwee li nga gën a bëgg pour ñu imposer la seen volonté ci la ñoo tàmbali da ngaa ñëw gis cuuraay bu bees da nga gis laax bu bees xamuloo fu mu jóge am na lu ñu la bëgg a wax boo ko nangoo rek sa tàdduna bi waaw ba tax na bàkkaar yi itam am na ci boo xam ne moom la ñuy wax Cheikh El Hadj Malick tudd na ko jinaayatul ghish wa tadlis mel na ni Cheikh El Hadj Malick wax na ni bàkkaar bu ko gën a garaaw amul ndax dana tax soldu du barkeel dana tax wér jafe dana bit ci tayal defe naa ni loolu ci commerce ak administration la ëpp waaw dafa daan wax ni solde fonctionnaire du barkeel moom Cheikh El Hadj Malick ñu ne ko lu tax mu ni ba muy signé contrat d'accord ca solde ba tax waaye itam àgg na ci muus foo xam ne bëccëg bi di ci jox administration bi lu dul ñetti waxtu yi ci def yëpp soxla boppam lay doxal nee na su ko defee yàlla it comme ku mandu la moo tax it fonctionnaire du jóg ci dang-dang mukk solde du defar affaire mukk waaw wax na ko ba tey nee na solde du defar affaire mukk ndax dana accepter solde bi ci njëlbeen gi waaye bu jógee lu mu ci xeeb dana jëlale lu ni toll xam naa ba mu koy wax nag booba melul ni jamono bi ma mara day sari dem naa ci mel ni réew moo xam ne ci réewu Afrique yi dem ci benn ministère am naa fa ñaari waxtu di xool fekk naa fa lu ma téeméeri secrétaire yu jigéen kenn ku ne xale bu jigéen nga toog waxtaan tappante basu rek defatuñu leneen la ma fa gis daal nit liggéey ko mooy tubaab yu ndaw yu jigéen yi rek ñooy dugg ak génn liggéey ma di ko xool ba mujj dama yéemu ci àddina laaj sa indépendance ñu jox la ko nga jël sa doom yu jigéen yëpp def leen ay secrétaire ñu nekk ci bureau yi du ñu def lu dul téléphonante alors kooku diw nangam di wax seeni soxla ba jant so du ñu def dara kii itam fa indépendance bi jëm na kii de doxul ba tax na ma ne leen xam naa nun de xëy na suñu réew maa tane seen mos mi waaye daal lii de doxul waaw wala boog ci wàllu commerce xam naa dafa mel na ñuy tuddee fraude yooyu yëpp dafay dugg ci wàllu googu ay bakkaar la ñu yoo xam ne mara deytaali dafa fekk ci góor gi daan wax ni boo amee marchandise fraude nee la ci gën a metti moo di dana def ñetti ci yow nee na dana def jàngoro ci sa yaram nee na dana def ak doyadi ci sa yóor nee na dana di def ak tayal ci sa bakkan mais boo xasee def ci sa bopp ni ci fraude rek nga mën a dund ne jeex na dootoo liggéey lu sab nee na itam boo amee marchandise fraude da nga geestu xalaat ba sa santé yëpp mën na cee yem waaw nee na it na ngay nose ba rek boo nekkee sa néeg di ko tëral nee na sa cerveau dana ca dem ba crevé moo tax allahumma ndare boog autorité yi d'accord ci am loi bu autorisé nit ñi pour ñuy frauder te it defe naa ni dignité citoyen bu ne ëpp na bu autorité yi maye woon ñëpp di def fraude defe naa bu ñu ne tey la ñoo samp syndicat wu fraudeurs yi ku ci sa baay tàggu bëgg caa dem ndax ku ni papa ëpp na def waaw ku ci sa jëkkër tàggu itam ndax du dignité waaw ñii fraude tey la ñoo def seen syndicat nga yëngi nar caa dem waaw ko lu am maye woon it dignité mayewu waaw te yooyu nag ay bakkaar yu moderne lañ yoo xam ni yu mat a bàyyi xel la xam nga Cheikh Al Khalifa radiyallahu taala anhu ci ni mu xamee jamono àggoon na ci ba di nga gis marchandise ci mbedd jënd ko ñëw won ko ni ko ñaanal ma waaw mu ni la foo ko jënde nga ni ko ci mbedd mi mu ni delloon waaw delloon lu leen jënd ci mukk ci mbedd lu ngeen jënd te amul kayit wacc leen waaw dan na ko di wax ngir xam ne ci bakkaaru temps yu moderne yi la bokk mën na jur musiba waaw di jënd ci mbedd bés ngay toog ñuy ndékki police jaar waaw ñu ne ana di ngay xoole ñu ne yaa jëndoon rajo bi ngay xool naan man kat ci lay sakit du sakit loolu dul ne waxal na sëriñ ba kat ni ko maa ngi jëm police waaye bakkaar bi ñu tuddee jinaayatu tafriqati al unsuriya wala jinaayatu taifiya wala al tabaqiya wala al iqlimiya laysa minna man daa ila asabiya wala bakkaar bi nga xam ni def laa xiir boog ci nga ni sama xeet gën ci xeet ku racisme lañ kat ba tax na
yooyu bakkaar ñun duñu ci def attention mais moo gën a garaaw coow yi ñu soow ci mbedd mi amul dara lu ko gën a garaaw amul ba tax na li ci yàlla wax